ku yàlla defal ndimbal nga mucc ci bët bu aay mucc ci làmmiñ bu aay Jóob mucc nga ci lépp ndax lii képp moo fiy lore. bëriwaana ndaw lu yeggul fa mu jëm bët ak làmmiñ ko fa tey yegg bëriwaana lu waay tàmbuli mënta yegg bët ak làmmiñ ko tey yegg bëriwaana lu yàqu bët ak làmmiñ ko yàq bëriwaana ndaw lu tëdd ci armeel yee boo ne ko woon pëkk jógal bët ak làmmiñ moo ko fa tëral bëriwaana problème bu dul jeex bët ak làmmiñ ko waral bëriwaana jafe-jafe bu nit ki di jànkonteel bët ak làmmiñ ko waral wallahi képp ku mucc ci bët ak làmmiñ mucc nga ci lépp ci kaw suuf te dama leen ci nettali lu doy waar soog leen a jox secret bii tax ngeen mucc ci bët ak làmmiñ te Jóob ku mucc ci bët ak làmmiñ mucc nga ci cat te boo muccee ci cat mucc nga ci bépp lor ci kaw suuf parce que lépp lu bon cat moo koy gunge ba tax loola sotti waaw. ca jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn waay mbay dafa am benn waay bu tudd Sahlum nu Hunayfa waaw buñ la laajeetee tur bi neel Sahlum nu Hunayfa la tudd waaw. Sahlum nu Hunayfa moomu dafa doonoon ku taaru lool góor la de mais dafa doonoon ku rafet taaram bi foo ko takk weesu na ko rafetaay bi nga xam ne moom la ko yàlla bindee ako melokaanam yéemoon na ñëpp ndax ab taar moom Sahlum nu Hunayfa boo gisee Yuusufa daal daanaka gis nga ko waaw. moom Sahlum moomu benn bis mu dem ci wanag wa maanaam ci toilette bi di sangu di laal ndox léegi bi muy sangu mu daal di summeeku ba set dindi ay yéreem yépp am benn waay bu tudd Hamir ibnu Rabiha daal di koy séen Hamir ibnu Rabiha moo ko séen bi ko Hamir ibnu Rabiha séenee daal di ne waaw Sahlum yi moom gën a rafet waaye kii xoola yaramam bi xoola bët yi xoola tànk yi ndigg li xoola bopp bi waaye kii moo rafet ci saasa rek Sahlu daal di daanu fi suuf di say yu metti di wequ xulli bët yi mel ni koy bëgg a faatu sahaaba yi yonente bi alayhi salaatu wasalaam ñoom ñëpp daal di daw ñëw tiim ko ñu daw wax ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yonente bi daal di ñëw laaj leen ne leen waaw ana kan ci yéen moo ko tudd ñu ne ko xanaa Hamir de ko tudd Hamir de moo ko tudd doon wax ay wax ci moom yonente bi ne fotos ne wool leen ma Hamir woo leen Hamir ibnu Rabiha mu ñëw wuy si ma waaw ñi dem ci Hamir woo ko mu ñëw yonente bi daal ne ko raxasal sa kanam mu raxas kanamam daal di raxas ay loxoom dafa sëlmu ci ndox tiimale ko ci ndab daal di raxas ay loxoom tiimale ko ci ndab yonente bi jël ndox moomee daal di koy sotti Sahlu raxase ko yaramu Sahlu daal di tisli daal di jóg taxaw ne ñokket mel ne dara mësu koo jot yonente bi ne na ngeen xam ne kii bët ak làmmiñ moo ko téye woon te minute yu néew buñ ko yeexoon day faatu waa mbokk yi jaaxalu leen nit tàggu la léegi Jóob nga tàggoog nit léegi ngeen nuyoo waxtaan xàqataay jàmbatu la dara nga dem bala ngaa àgg sa kër nga jot benn coup téléphone ñu ne la ki nga doon waxal léegi dee na bët ak làmmiñ a ko waral téeméeri accident yoo jël ci dëkk bi ci àddina juróom-ñeent fukki accident yi ak lu topp cata ko waral deewu ndaw yi boo jël juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent daanaka cata ko waral waa cat bu amutoon solo suñu borom dina ko tudd ci alxuraan di ci insister boo jàngee wa in yakaadu lladiina kafaru la yazliquunaka bi absaarihim lamma samihu dikra wa yaquluuna innahu la majnunun wa ma huwa illa dikrun lil alamin bu fekkoon catul bët ak catul làmmiñ amul yónente bi duñu jàngal hadis yu bari yoo xam ne
dafay muslu ci bët ak làmmiñ a'uuzu bi kalimaatillahi tamma min kulli shaytaanin hamma wa min kulli xaynin lamma. mbokk yi bët ak làmmiñ lu am la. qul a'uuzu bi rabbil falaq, qul a'uuzu bi rabbin naas, min sharril waswaasil xannaas, malikin naas, waaye min sharril waswaasil xannaas fii suduuri naas minal jinnati wan naas. léegi nag bi lii amee yónnente bi def nii saxlu dafa jóg fi saase mel ne dara mësu koo jot mu ne bët ak làmmiñ ko téye woon te diir bu gàtt bu ñu yeexoon day faatu. léegi nag kon ma jox leen ñaanuk bët bu aay ak làmmiñ bu aay moo di lii may bëgg a wax. li may bëgg a wax nag mbokk yi Mbaye Diouf amut lu ko gën a efficace ci wàllu cat muy bët bu aay ak làmmiñ bu aay amut lu ko ci gën. ku ko man di jàng nga di ko jàng saa soo xëyee nga di ko jàng bu jant bi sooyee nga di ko jàng ñett wala juróom-ñaar yépp baax na. ku ko mën a bind itam sangoo ko na nga ko bind sangoo baax na. ku ko mën a bind naan ko na nga ko bind naan ko baax na. ku ko mën a bind takk ko it na nga ko bind takk ko ba tey baax na. waaye daal li ci am solo mooy lii may bëgg a wax moom ku ci yàlla jotloo góorgóorlu likk waaye nga jëfandikoo ko ndax dina la amal njariñ. da ngay wax a'uuzu billahi min ashaytaani rajim bismillahi arrahmani arrahim ma shaa allahu kaana wa ma laa yashaa'u laa yakunu ashhadu anna allaha ala kulli shay'in xadir wa anna allaha xadahaata bi kulli shay'in hilman wa ahshe kulla shay'in hadada wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. foofu la yem. lii gàtt na di lii ku ne war na koo mën a defal boppam te boo ko jàngee benn fan góorgóorlu ci wala nga di ko déglu muy répété wu ci say nopp yow mi am sa yaay joo bëgg mu mucc wala sa baay joo bëgg mu mucc wala sa mbokk sa mag sa rakk wala ku man di doon wala sa xarit bu fekkee mënta liir fexeel ba enregistreel ko son bii di ko jox mu di ko déglu rek muy répété wu ci ay noppam mu di ci jéem a àndandoo di wax bu yàggee dina ko mokkal. ma baamtuwaat ko. a'uuzu billahi min ashaytaani rajim bismillahi arrahmani arrahim ma shaa allahu kaana wa ma laa yashaa'u laa yakunu ashhadu anna allaha ala kulli shay'in xadir wa anna allaha xad ahaata bi kulli shay'in hilman wa ahsee kulla shay'in hadadan wala hawla wala quwwata illa billahil aliyil azim. lii képp la nga di ko jàng suba ngoon lim bu la neex ñett wala juróom-ñaar wala lu ko ëpp nga bind ko naan bind ko sangoo bu la neexee nga bind ko takk loo ci def baax na waaye daal li wér te wóor yónnente bi moo wax ne képp ku ko jëfandikoo di nga mucc ci bët bu aay da nga mucc itam ci làmmiñ bu aay kon loolu it ngeen bàyyi ci xel bu baax am na solo.